bismillah mais la xew ca Casamance kay lan la réew mi quotidien ne ay jàppal bàyyi yu dox ci diggante armée ba day ak waa MFDC di kuréelu fupp yi nekk foofee waaw ñeenti ci ay soldat dee ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te gis nga combat yi nga xam ne nag ñoo doon am ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier waaw ñetti ca ñoom day ñoo dee woon juróom-ñeenti soldat yoo xam ne dañ na may réer critique yéene kaa ne coowal ba fa bayot ga waaw procureur yi Ziguinchor day indi na ci ay gindi de wax na la xew nag ca mbir ma am na ko ca dee am na ñuñ bàyyi am na ñu nekk ci kaso bi ba léegi ni lée yéene kaa gi ne waaye coowal góor jigéen yi lée ku ko bi def dañ laa war a atte ni koy rey nit waaw dama ne la mbir mi dafa mel ni politique dafa làqatu ca suuf de waaw l'observateur ne criminalisation homosexualité googe wàllum góor jigéen ga Moustapha Niasse day débat bi ci wàllum góor jigéen yi waaw na nooy la ca woote de waaw parce que lettre bi nga xam ne moom le président assemblée nationale boobee daal di jébal nag député yi nga xam ne ñoo war a yenu kon proposition de loi ba mbir mi dafa am ay lëndëm yu ci am de ay les waxul maa la ko wax waaye nag boo sàgganee day conseil constitutionnel gële la leen gaa yi jëme exclusive yéene kaa ne gis nga coowal góor jigéen yooyu Sénégal waaw Macky day taxawaayu anti-badassier la taxaw de waaw ànd sàmm ji koy day fa ñu génn baax na de waaw waaye njiitu réew mi président Macky Sall day fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la nee na wàllum góor jigéen ci réew mi la ci àddina du fi am président dal na ci kaw ñi nga xam ne nag manigance ak a jaxase ca jamono jooje libération yéene kaay nee na waaye yow Thiendella Ndiaye mi la daal dinay porter plainte nguur gi waaw parce que nag moom la ñu tuumaal ne moo rayoon étudiant bi la di Balla Gaye allahu akbar tëjoon nañ Thiendella Ndiaye daal di koy génne waat auxiliaire de police la nee na lañ ko dunduloo moo dul yoon ba tax na nag nguur gi ci boppam koor war nañ ko ndàmpee téeméeri million laa la wax allahu akbar parce que nguur gi dañ koo utiliser te bi coow li am dama ne la moom génnul woon sax auto police bi l'observateur ne Macky Sall day ci daw gu mité la ne de majorité politique Macky Sall kay fi mu nekk nii mi ngi waaxu laa la wax parce que élection député yi lay waajal ay manœuvre yu doy waar ci la nekk de évidence yéene kaa ne élection locale 2022 yi la Macky Sall nag neexul ba neexul de waaye biir réew mi moom waxuñu ay Ndakaar ak yooyu de mais biir réew mi Macky Sall lay seef waaw grand place ne te boo bëggee dégg kay Macky Sall nag ba léegi ni la mooy majoritaire de parce que Sénégal 2035 bu Mame Mbaye Niang ministre waaw ak liste parallèle yi la xanaa xamoo leen ne ñooñu ñëw ay Macky lañ jàppale nañ ko de tribune yéene kaa ne waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñoo am ci wàllu njàng meeg njàngale mi la waaw Bougane Gueye Dany day bind na lettre président ne ko monsieur le président say doomay wax ak yow vos enfants vous parlent monsieur le président last njabootam ngaa ngay reyante ca Grand Dakar gële mar de Italie parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop waaw daal dina ñuy tëj nag Jean Baptiste Diouf ca àndam évidence yéene kaa ne waaw parce que dañ leen tuumal ne ndamal Benno Bokk Yaakaar ca Grand Dakar googe ñoom bokkuñ ca moo tax ña ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop waaw daal dina ñuy tontu nag Jean Baptiste Diouf bam neex tribune yéene kaa ne président Ousmane Sonko day Yewwi Askan Wi Pastef waaw ginnaaw nag ba mu dóoree waa APR ca diwaanu Ziguinchor ba ñëwulee Njaay ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Doudou Ka day daal dinañuy yekk lu mel ni xamee ba nu Samb yéene kaa gi ne ca diwaanu Kaolack gale waaw Abdoulaye Mountakha Niass ci ñàkk bi nga xam ne kon Benno Bokk Yaakaar ak Ndiaye Rahma ñàkk nañ ko Kaolack gale élection yi waaw Abdoulaye Mountakha Niass day nee na téeméer boo jël juróom-ñeent fukk di 90% responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ ne gaay nañ leen xeex Ndiaye Rahma ay vote sanction direct news ne ca Parcelles Assainies gale waaye Moussa Sy est-ce que politiquement tam waa ji jeexalul te xoolal li Macky Sall doon wax rek naan Ndakaaru Ndiaye Jël Diop APR gagné na ko parce que nag napp naa jën wu rëy bu tudd Moussa Sy waaye kàddu Macky Sall yooyee dafa mel ni day daa waroo ak réalité bi de parce que jën wu rëy wa 14000 voix la amoon 2014 15000 voix 2017 8000 voix 2022 allahu akbar le témoin yéene kaa ne élection locale yi day wallu Sénégal boo Abdoulaye Wade waaw ci résultat yi ba nuppi xam le ne ñoom ñoo gagné diwaanu Pikine gële day sax ñoom docteur Cheikh Dieng dañuy manifester le quotidien yéene kaa ne booloo opposition bi dem ci élection locale ya waaw wallu bu Abdoulaye Wade day lii la ñu bëggee imposer Macky Sall cohabitation l'info yéene kaa ne waa kër Abdoulaye Wade yi ginnaaw ba ñu daanoo ci élection locale yi lée ña ngay wax waxet de sur saane waa wàllu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi tàllal loxo nag opposition bi lée waaw mbir mi day la muy nuróol mooy wàllu leen ma yéene kaa gi ne waa grand parti day waaw ñetti commune gagné nañ ko ci ñaar fukk ak juróom-ñaari candidat yi ñu investiro ci Yewwi Askan Wi ñoom loolu neexu leen de te waa grand parti yooyee jàpp nañ ne ndam li nga xam ne nag moom lañ am ni lée kenn amu ko ci biir Yewwi Askan Wi laa la wax waaw parce que ndamal Ahmed Aïdara gële ca Guédiawaye namu Alaaji Malick Gakou la le témoin yéene kaa ne njiital institution yi day Moustapha Niass Idrissa Seck Aminata Mbengue Ndiaye waaw niñ leen def si seeni gox ñaaw na laas nitu daara yi day
wane nañu seen bopp de maa la wax lii xoolal ma Serigne boobu résultat yi mu def di la Serigne Cheikh Abdou Mbacké nag te du ci politique bi dong de demal ci ëttu presse bi Cheikh Bara Ndiaye Walfadjri Serigne Mbacké Sylla Sud FM Oustaz Alioune Sall Sud FM waaye Cheikh Abdou Rafaay Mbacké te politique bi tamit day bul fàtte Cheikh Bara Dolly Cheikh Khoureychi Niass Imam Makhtar Kanté yéeni kaa gi ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Sidi Lamine Niass Serigne Mansour Sy Kamil waaye ñee wane yoon wi waaye Sud Quotidien syndicat d'enseignants jàngalekat yi nga xam ne kon grève yaa ngi mel ni tulleeg male waaw école bi fi mu nekk ni la yëngu na parce que G20 CUSEMS SAEMS ak ña ñoo àndal day ñu ngi ci yënga-yëngal de syndicaliste yi daal la ñuy wax nguur gi la mooy la ñu signé woon ca 2014 googe nañu wàccoog moom réew mi quotidien ne Mali Bamako waaw ambassadeur de France ba day Malien yi dàq nañ ko ca biti laa la wax aha maa la ko wax ci yàlla loolu de ak lu mu doy waar kii ñu yor moom na xam ne troisième mandat moom dañ ko fiy tere soo paree ma ne la alaaji tëjal xoolee ba ci fin wu année 2021 plusieurs fois wane nañu démantèlement base yu rebelle yu MFDC génne ci seen i ngànnaay mais surtout tamit lakk nañu tamit wala ñu teg loxo lu bari ci ay champs de chanvre indien parce que gis nga dans toute guerre surtout yu mel ni yu bi am Casamance wala bi nga xam ne yàgg na am Casamance muy am ay fippoog yooyu ñi nga xam ne ñoom ñooy way fippu yi dañuy soxla sur le plan économique sur le plan financier luy mën a soutenir seeni xeex wala seeni combat bokkoon na et ça c'est valable boo demee ci réew yu ci mel ni ay Cuba ngay dem ci ay Pérou ñi nga xam ne dañuy def yenn ci ay exactions ñu leen di wooye ay bandes armées souvent dañuy am ay champs de pavot mu jëm ci wàllug ay cocaïne yu ñu ciy defar fii tamit mu am ñoo xam ne ñoom champ wu li ñuy woowee yamba ci la ñu doon génnee xaalis boo xam ne dina leen mën a permettre ñu continuer li nga xam ne moom mooy seen xeex ci cadre li ñu woowee li ñuy soxla mooy xaalis bu leen mën a soutenir ñu jëlee ko ci dagg garab yi wala li ñu woowee ay anacarde muy lu indi woon coow par exemple Boffa Bayotte li ko gën a taxawal nag mooy dañuy am fu ñuy retranché wu ci ay jamono. Guinée-Bissau lañ daan dem am ñoo xamee ni ci nord bi la ñuy dem bu ñu waxee nord mooy dem làqatu ci biir Gambie amoon na coow lu amoon entre Sénégal ak Gambie donte du lu ñu woon lu ñuy fësal ne ni dañu demoon ba jàpp ni Yaya Jammeh mi fi nekkoon doon faral yenn ci ay rebelles yoo xam ne dañ doon dugg ci biir dëkkam ñu mën leen a sax couvrir ba nga xamee ni armée bu Sénégal du mën a dal ci seen kaw mais dans cette affaire là yàgg nañu dégg communauté catholique bu Santé Djidjo di ci dox tànk jàmm di ci waxtaan très souvent sax waxtaan buy am négociation buy am entre l'État du Sénégal et ce qu'on appelle les irrédentistes wala waa MFDC ci terrain neutre boobu lañ ko doon defee ak waa Santé Djidjo mais dans cette histoire là li am importance mooy fexe ba doomu réewum Sénégal yi nga xam ne tey nañ leen ci cadre prise d'otage nu ñu ko mën a waxee ñu am ci ay firnde yoo xam ne yépp xam nañu ni ci Salif Sadio ak groupe am la jóge nañu seet nu ñuy négocier s'il le faut parce que ci guerre boo gis dina am moment boo xam ne tu es obligé de négocier parce que am na lu ci état bi dul wax c'est tout à fait normal jàpp nañu 7 Sénégalais doon ay militaires téye leen en otage mais à côté am na leneen lu xew ci lu soxal mbirub MFDC on peut pas tout dire mais am na yenn ci ay xibaar yoo xam ne xam nañ ko lu soxal mbirub beneen camp bi am na ñu ci faat ci MFDC wax nañu ko am na ñoo xamee ne tey dañuy ñaan suñu borom xaare leen àjjana mooy ay doomu réewum Sénégal di ay militaires yu demoon et qui sont tombés sur le champ d'honneur ñooñu tamit dañ leen di ñaan suñu borom xaare leen àjjana waaye li am importance dina am moment boo xam ne tu es obligé bàyyi dara pour am dara donc négociation faw mu am maintenant nag l'État reste quand même ferme sur benn position boo xam ne de tout temps moom la am il ne peut y avoir d'indépendance d'une partie ou toute une partie du territoire sénégalais donc moo tax peut-être li ñu woowee conflit bi yàgg mais li ci am importance mooy l'État reste ferme sur ces positions-là tout en essayant de négocier comme on dit au moins pour mën a am dara rawatina ci doomu réew mi nga xam ne ñu ngi foofu. voilà le député du peuple su weesoo suñu diggante ak waa wala Sénégal la ba tey MFDC fipp yi ak li ñuy sàkku ndax coow li du xajamal diggante Sénégal Gambie. waaw comme soldat yi dañu demoon ci mission bu CEDEAO alors que attaque bi daanaka ci côté boobu la te jeexeetaloo ci ay trafic de bois
Gambie mënu ci ñàkk taxawaay bu mu ci taxawee enquête bi farata la parce que mënuñu war a def lu dul loolu parce que nag loolu dong moo leen mën a seetal ci yëf yi bu fekkente ni bi dañuy dagg bant yi te buñ ko daggee ni ñu koy daggee du yoon te dañu koy aaye te benn rawukaay la ñu am muy awale foofu ci Gambie ñii nekk ci mission foofu ci CEDEAO di jàmbaaru Sénégal yi bu fekkee am nañu affrontement si diggante ak MFDC ba perte yi ci am ci mënta ñàkk Gambie am na mu ci taxawee loolu farata la loolu du xaar sax ñu ko koy wax mais après lan lay joxe nag bon je pense fi ñu toll nii même bu Gambie sax du ñu demandé ci ñoom ñu dëgëral seen ay jéego donte ubbi nañ ci enquête mais li gën a jaadu mooy ni ñu entamé wàllu dialogue waxtaan ba suñu juróom-ñaari doomi soldats yooyu nekk ci loxoy MFDC ñu xam ni benn nation la benn réew la ñu bokk lu ñuy défendre diplomatiquement ñu naxante ba jéem leen a jotaat ba noppi parce que benn bakken bu rat rek ci bakkenu soldat diis na ci am réew waxuma la ak ñeenti bakken déjà doy na donc bu ñu mënee continuer waxtaan bi kilifa yi comme ni ñu ko entamé ci yoon bi ñu mën a jaar comme DIRPA ni ñu confirmé ni ñoom ñu ngi dund njort nañu ni xëy na ci wàllu waxtaan daañu def ay jéego yoo xamante ni dina mën a tax ñu jot suñu soldats yooyu moo tax man fi nekk nii même ci wàllu analyse bi mooy approfondir damay bàyyi wala xel bu baax 7 soldats yooyu nekk ci loxoy MFDC mbaa sama kàddu mënut a jeexeetalu ci ñoom seen ëllëgu dundin moo tax toujours dama ci prudent ba nga xamante ni bii ndax dama bëgg a teg sama tànk ñoom ci seen dund actuellement ak seen bakken fi mu nekk nii. moo tax lépp ci wàllu jàmm ci wàllu ñaan ci wàllu médiation ci jàpp ni doomu Sénégal lañu ci lay gën a orienté sama discours ndax maa ngi mel ni fa ñu nekk man maa fa nekk te doy na waar. ayca ñu waxtaanee ak li nga xam ne moo lëm ba jamono ji mu di wàllu njàng mi gàllankoor ya sa laxasu juróom-ñaareelu plan d'action bu SAEMS CUSEMS directeur bu communication te mu féete sa ministère bi ñu dénk wàllum njàng mi moom ngay sàkku ci kuréelu ko syndicat yi ñu toog waxtaan ndax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo sa war a mën a jiitu ndax nag mu ngay fàttali ni kon moom Mouhamadou Moustapha Diagne nguur gi mënul yokk 100 000 jàpp 200 000 googee nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy sàkku Mouhamadou Moustapha Diagne ay kàddoom si téléphone Fatou Abdou Ndiaye. grève bi nga xam ni 7e plan d'action bu CUSEMS ak SAEMS vraiment ñu ngi koy naqarlu bu baax di ko regretter parce que nag mën nañu bañ a yegg fii ndax ci protocole d'accord bi ñetti fanweeri ak ñaar wax dëgg yàlla gouvernement bi góorgóorlu na ci maintenant nag grève ren bi dafa nekk grève bu compliqué ndax lii ñuy wax régime indemnitaire wala système de rémunération nga xam ni gouvernement bi nga xamante ni bi président Abdoulaye Wade moo ko jiite woon moo ko déréglé saa du neex réglé bu fekkente ni bi rek dëgg lañu bëgg a wax nekkul loo xamante ni yomb naa réglé. ayca ñu waxtaanee juróom-ñaareelu plan d'action ba tey ci wàllum njàngum SAEMS CUSEMS ñoom nag door nañu ko nit ci altine ji loolee nag mën naan ay gàllankoor ci njàngum xale yi loolee sax sabab xale yi wàcc si mbedd bi di ñaxtu ndax nee nañu waxtu yee ñu waroon toog sa classe ba dootu ko mat te examen bu jotee ñoom ñoo ci loru looloo sabab coalition nationale éducation pour tous seen njiit sekk waxtaan ak Ajaratu Aïcha Ñing. plan d'action ak i ñaxtu ñu ngi wéy président bu coalition nationale éducation pour tous xelam dalul. CUSEMS ak SAEMS enseignement moyen secondaire syndicat yi professeurs yi ñoom tey mooy la ñuy démarrer seen 7e plan d'action semaine bi pratiquement dina am ay grève SADEF beneen syndicat aussi ñoom tamit ñu ngi ci grève yeneen syndicat aussi ñu ngi menacé vraiment loolu ñun dañu xaw a tiit dañu am tiitange bu mag. acteur éducation bi lee am jiixi jaaxa ci quantum horaire bi. quantum horaire bi nag pour que mën ko respecter il faut ñu respecter enseignement apprentissage yi ñu joxe cours yi élèves yi ñëw jàngalekat yi ñëw ñu jàngale bu fekkee loolu amul nag duñu mën a respecter quantum horaire bi. Sile Gorbal Sy woote bii la def. réunion monitoring bu ñuy def dañuy convoquer dañuy woo ministère yépp ñu ñëw ñu teg ku nekk wax. ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñu ngi ñaan sax njiitu réew mi président de la république moom ci boppam muy jéem seet lu mu war a def ba sauver l'école sénégalaise. nu sukkandikoo ci kàddu yi Sile Gorbal Sy état bi war na def kéemtalaayu kàttanam ngir sauver njàng mi ak njàngale mi ci réew mi. donc ngay dem ba bëri na ci gox-goxaan yu bari yoo xam ne dañoo wàcc doon sa amal ak yëngu-yëngal dem dellu sa classe loolu la ñuy sàkku na nguur gi waxtaan ak jàngalekat yi ut ak saafara lycée ak CEM yu féete sa Pikine ndax Géejawaay xale yi wàcc woon nañu ñu teewlu sa kenn si ñoom Cheikh Ahmed Tidiane ci ay kàddu yu mu dénk Ajaratu Aïcha Ñing. kii di
président bi kii di ñu nekk fii lu ñu woon ñu 10 ans ñu dañu toog seen place te ñun suñu naka lañu mën a toogee fa ak tête vide kenn mënu ko ngir yàlla nañu yërëm parce que ce n'est pas assez devant l'esprit bon de mais le principal est de l'appliquer bien comme ñoom ñu teg foofu dañoo yaakaar seen xel baax na ngir yàlla nañu yërëm da ngay gis loo xam nan ñoo xam da ngay taxaw wax ñoom français duñ sax comprendre nga wax te soo leen ko expliqué si olof ñu comprendre ngir yàlla nañu wàññi programme bi ngir yàlla sem bi dara baaxu si ba pare génn professeur yi ñun xeexuluñu professeur dama dañ kaa war a leeral xeexuluñu professeur yi professeur ñoom ñuy xeex mais chaque fin de mois ñoom dañu jot seen salaire am nañ droit à l'éducation nous avons droit à l'éducation da nga bëgg a retenir te bis bu ñu retenir classe lenn la benn décision mooy tax ñu retenir classe ñu jàng normal ñu retourner classe mais grève tey soo doo jàng duñ ko def sa Boutoupa Camaracounda commune boobee de école élémentaire bi di Niabila jàppale ne kon directeur école ba ci boppam benn waay ab xale la moo ñëw daal ci kawam daal di koy nag agressé teg fitna ci kawam Lamine Cissé jël ci ay gaañu ba am si nag ak damm mu mel ni it jamono ji mi ngi ca l'hôpital régional bu Ziguinchor des ba tey ci loxoy kër docteur looloo sabab jàngalekat yi tënku ci G7 si diwaanu Ziguinchor nekkoon dañuy banque seen yaxu diiru ñetti fan du ñu dem nag ca classe ya ndax loolee dafa war a mën a dakk fitna gi nga xam ne ñu ngi koy teg jàngalekat yi door nañu ko nag niki tey jii ba noppi toogaan ñaxtu dañu koy amal si IEF yi nga xam ne ñoo nekk foofee sa diwaan ba alxemes ñetti fan ci weeru février. wit sa mbuur xale yi wàcc nañu sa mbedd ma la ñuy sàkk benn la moo di delluwaat sa classe ya ndax la ñu perte ci ay heure dafa dari ñu teewlu si Aïcha Fall wala sax Mohamed Lo ay kàddoom yu mu dénk Alioune Badara Sonko. Depuis belle lutte, le système éducatif est perturbé. Et ces perturbations que nous avons tant supportées nous conduisent à la médiocrité parce que c'est nous qui payons les pots cassés. Nous sommes en grève parce que les heures de cours ou les jours de cours que nous bénéficions est insuffisante. 2 jours de cours pour un élève de lycée, c'est inadmissible. Et c'est ces mêmes professeurs qui programment des devoirs dans les écoles privées pendant que nous qui sommes dans les écoles publiques, nous sommes laissés en rade. Surtout nous qui sommes en classe d'examen. Pas d'avancement dans les cours. Avec un programme pléthorique. Nous laissons un appel aux autorités de l'éducation de revoir le programme archaïque et essayer de trouver le plus... Aïcha Fall ci kàllaamay nasaraan nga doon teewlu mu ngook ba tey di jàppale kon El Hadj wàllum njàng mi jot na